taxawal taxawal avant ngay sétane vidéo bi xola abonnel ni nga boss cloche de notification bi continuer sa vidéo c'est simple diapalal xalé way je comprends pas quoi way ande billahi koñ bi jaxal koñ bo xamné xalé yu moli do len gis fenn fenn fi la koñ bi yalla fe ay baxna rek wami pa lelu lelu jam fay de ya yor bu ci koñ xam nga lo ci nga assiyé lan la say couleur say lunettes yeen yeena rew billahi dom yeena rew waye baxna dina len baye ak yalla gis nga xalé dañ koy yar yor ko yir ko yedd ko yeuram ko ba nopi soko yaakar waye ken yaru len baxna rek dem len aduna bi lu Waay Déff Boppam fi de lu Waay Déff Boppam lu Waay Déff Boppam yeena rew waye lu Waay Déff Boppam xalé ban la yoni ko ñu la xamanteni ci xalé ko yoni ba bi bañ na ko mi fi togati rek waye billahi lu Waay Déff Boppam de rew mi ñu ne lu Waay Déff lu ne day boppam billahi de fi lu Waay Déff Boppam rew mi da ya ko waye billahi lu Waay Déff Boppam rew mi lu Waay Déff lu ne boppam duri nga wax malikum salam laaju mala lu Waay Déff lu ne di togo fu lu dul wax fi julli wo jappo woro lu Waay Déff Boppam kin bu lorom nga ko tata nga mel ñaw na way gis nga yaw fi nga tok dim fi jugge lu Waay Déff lu ne mala ko waxe rek war nga ma gëm bopam demal rek ay bo xamul bo bayiwul li ngay wax bur na yaali lay dal sax do ko xam lu Waay Déff Boppam waralon tank yi sama
man de koñ bi ma dekk am ben papa mu sonal papa bëggul sama doom bi da leena bañ day rom sama doom bi dañuy rom mu leen di xass papa dal amal ma akku gu bari ko xamantani papa bi bon la bi bon togul am ben ñeer lu dul tok ci buntu kër gi di wax rek papa dal lu mu bu dama bëgg dal bu mo ko gissati bu fekke day dé sax mu dé bañi sax mu dé bu déwé sax dañ ko rayal mu genn dëkk bi sax mu nga naaw tan kam ji la mbaxa firado mole kazamba ci dina ben ben kimbi zalama jul vadi tout crasse de notre hol des illa de stilipia te pronto eliminado el mucha trabajo en la dinero zimbila kalamba julamba commune dine kulu kenke hein que le lit li bo demé dang koy def ci lek bu ko leké bu fanané tay man tudutuma dine kulu kenke djuglen djuglen señ bi ki wéxam Tuglen duma ko laal tek ko fof. Kim salaama ko ma jara. Biso me dia jara ma la ko ma sileba. Bay. Mas bi na la neex. Ko yaa ki na. Yow, Real. Real boy mo mën de champion. ni de lu way def bopam de dekk be tolu fofu lu way def bopam fi bopam salam ma la wax lol salam ma alaykum salam sar ayo sar sar yo ngon mu ma yini rek ma djum mak motax ay bar mo ak xamna sank mo lima la togn na la bu baax passat wa fi de lu way def bopam fi dekk bi nga djogon na lo ko rek xamna am fi fi na torop baxna de way ma am ak de lu way def bopam de añal de nga lu way def lu ne bopam baxna rek lu way def bopam tol ni luwane bop bi de billahi luwane bopam de fi fi de sama do luwane bopam rew mi de mi ñoo la luwane bopam ne yow ko sa
Je suis là. Waay Déff Boppam. Si. Waay Déff Boppam. Laay li xaw na netal ko. Woy! Mais c'est. Woy! Waay Déff Boppam. Rumi. Aduna bi du Waay Déff Boppam lu way dem bay def tamit bopam lu way def ba pare tamit bopam ku def lu bax tu tar lu bax ngay am mais ku def lu bon rek ngay am par force.